Mboki, dalen ak jamm fi ci sen senu Naylul Maram TV, Naylul Maram TV ak Isbu Tarkhiya Daray Naylul Maram HTD NM TV, meilleur scène de culture 100% religion mo xam jangum kurel wala jangum rajas lepp fi ngeen koy amé li ëpp na wuté demal ci YouTube nga abonné ci sunu scène bi di Naylul Maram TV officiel wala sax ci HDT NM TV bul faté nak bëss kolos bi fété ak sa loxo nday jor notification bi li dina waral bëpp programme buy jall ci scène yi nga koy man di am ci ni ko bëggé man du xaar inshallah bëggal gi di ñëw benn programme lay doon ben kurel moy jangal ci muntaha du xol muk di xol nan isbu tarkhiya bek isbu tarkhiya bi bañ nako ba ci waxtanam ben isbu tarkhiya la wax kon kurel bobu na seigne ablaye diop xamne ak seigne matat diem nga xamne genn kurelu isbu tarkhiya mo am amna nak kurel 1 yi amna ay kurel 2 amna ay kurel 3 amna bu kurel 25 bu len nexé waye ku ci ne na jogante ci ne may mën sa morom rek yu sare hono fil khairat inshallah dinañ len xaj xajal ci biir liggey bi ba kenn ku ci ne dina yakar ni yow rek lañ ko beral leneen li ci dess itam moy da nga xamne amna ay barab yu isbu tarkhiya am isbu tarkhiya gi mi ngi ak ay tol mi ngi ki barab mi ngi ki liggeyu kay lolou mi ngi ki jangou kay waye lolou len luñ ci mom ñun amut mbir mom boko momu doko xëccio kenn